yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jullit bu teggi mbokk jullitam ab njàqare fii ci àdduna yàlla dana ko teggi lenn ci njàqare yi am yawmal qiyaama. nee na it yàlla du dañ ci dimbali jaam bi li fekk jaam baa ngi dimbali ay mbokki jullitam. On est à Dagana. Nous sommes arrivés à Goudron. Donc, en Guinée-Bissau, à Bafata. Sakku Yiw Action pour l'espoir at bu ne ci weeru koor dafay doxal force du partage ren nekk fukkeelu yoon bi ñu bëgg ci ànd ak mbokki jullit yépp dimbali ci lu tolloog 2 junni ak téeméeri famille yoo xamante ne dañoo ndoo bëgg cee jël lu tolloog téeméeri fauteuil roulant bënn ci ay teen ba noppi tabax ci ay école ci àll bi ngir gone ya fa dëkk mën a am éducation. 2011 ba suñu jonni tey Sakku Yiw ngi def kéem kàttanam ngir xeex ndool ci biir réew mi di jël seeni ndimbal di ko yéet ña ko yeyoo te nit doxul ci diggante bi. képp ku bëgg a dugal sa loxo ci liggéey bu rëy bi ñu ngi lay woo nga connecté wu ci site internet bi yónnee fa sa ndimbal wala boog nga jaarale ko ci numéro yii di affiché wu te di ñaan yàlla mu nangul la sa jaamu yàlla ak sa weeru koor ak say sarax te bindal la ay yiw yu bari jërë ngeen jëf.